jërë ngeen jëf mbokki internet yi docteur Cheikh Tidiane Dièye moom nag demoon na seet rek kooke di président Ousmane Sonko ginnaaw sax ba mu doon waajal ab voyage rek lan ko xamal na ko kooke di président Sonko bëgg na la gi sala rek bàyyee loolee rek daal di dem seeti kooke di président Ousmane Sonko moom nag muy sant bu baax a baax na mu fekkee kooke nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko ak nam ko dalalee bu baax a baax moom kooke di Cheikh Tidiane Dièye di wax na rek kooke di président Ousmane Sonko man nan na xeex ba mu doon xeex ba tey rek tey jii rek la gën a dëggu rek te pour xeex lanu waxtaan rek bokk na si situation réew mi ak jamono ji Sénégal yi lii nii dund nag bu baax a baax ak nan nay def rek ba ñoŋalaat politique fii si Sénégal moom kookee di Cheikh Tidiane Dièye xam la lu mel noonu ak kookee di président Ousmane Sonko di wax na rek nanu fekk Ousmane Sonko daal ña ngi say sant bu baax a baax ndax lan sa doon dégg lu bëri bëri si wàllu wér-gu-yaram daal moom rek muy xam la ne nii rek ñu fekkee kooke di président Ousmane Sonko seen xel daal dal na si bu baax a baax muy wax na rek kooke di président Ousmane Sonko xeex ba mu doon xeex rek tey jii rek la si gën a dëggu rek te tey jii rek la gën a bëgg réewum Sénégal te tey rek la gën a bëgg rek réewum Sénégal daal di defar moom kooke di Cheikh Tidiane Dièye di xam la lu mel noonu si kooke di président Ousmane Sonko mu seeti woon ko foofee sa Cap Manuel.